kaay bi di Libération xëy waxee li nga xamante ni moom mooy ay avocat demande bi nga xamante ni dañ ko jébal chambre d'accusation financière pour ñu déclarer nul li nga xamante ni moom mooy mandat d'arrêt international bi ñu ko lancé woon ba noppi itam bëgg ñu dindi li nga xamante ni moom mooy notice rouge bi ñu ko defoon ba noppi itam annulé li nga xamante ni rek moom mooy inculpation bu Serigne Saliou Diagne ñu xamal ñu ne rek dossier yaa ngi avancé ndax Interpol bi daal dinay valider li nga xamante ni moom mooy la demande d'arrestation bi nga xamante ni bureau central de Dakar defoon na ko fii ci Sénégal par rapport ak Madiambal Diagne tey Madiambal Diagne itam Ameth Ndoye yaa toogoon fii défendre ko ne dafa dem fi nga xamante ni moom mooy bitim réew pour préparer sa défense mais boobaak léegi itam mu ngi bëgg a yàgg Madiambal Diagne quitté na fi le 25 léegi mu am presque un mois ndax daa pareegul li muy def ba tax ñëwul Sénégal wala parce que nag ay njabootam itam ñu ngi ci kaso bi fan yee passé dégg nañ ni jabaram dafa tawat ci kaso bi doomam ñu ngi koy tudd ci loo xamante ni itam moom moo war a ñëw pour setal ne doomam kat bokku ci mais boobaak léegi itam moom Madiambal Diagne mu ngi toog foofu noonu rek bàyyi njabootam àll loolu tey nag nga ñu ko mën a expliquer wala ban jàngal nga ñu ci mën a defal. moom kañ soxna si. bëgg faa yàgg na. daa war a ñibbisi kon nangu koy yàgg na. waaw mais daa war a ñibbisi yow man xanaa xamu danga maa fàtte yow bindu danga maa fàtte. fàttewu ma la de yow yaa amee sañ wax. maanaam. tëpp di përndi yéeg wàcc moo ne woon défense am lay préparé ne défense am la ñibbi leneen lu mu mënti def day ñaaw. ñaaw na bu noppi kay. war na ñibbisi man de lii laa koy digal dama koo bëgg nag sama grand la sama xarit la grand ñibbisil yóbbante galgal ubul làmb balaa nga naan naam ne fa la ma la waxoon nag wax ko fu ne moom lay waxaat fii boo fa toogee ci histoire yaa fi gën a ñaaw daw. bu ñu ko rapatrier kay bu ko gën a ñaawati. am ñëwaguma ci damaa bëgg a wax ne maanaam bu fekkee dafa daw rek déjà. ci histoire daw jàpp ma ne daa daw jàpp naan dina ñëw dina ma ruus. léegi bu dawee. da ngaa daw bàyyi sa njaboot ginnaaw say doom daw bàyyi sa jabar ginnaaw daw bàyyi sa alal ginnaaw maanaam ci histoire politique yaa gën a ñaaw daw ci histoire politique ñii ma xam ci ñaaw làmmiñ ak wax ju bon fii la ñuy taxaw naan mauvais père la ak mauvais mari la fi la daw bàyyi doom yi ak jabar yi loolu warul leen ko may nit ñi bisi loolu benn la beneen bi moom bintu baa xam nga ne bàyyi ñëw na moo gën a rafet indi nañ bàyyi ñëw na moo gën a rafet indi nañ bàyyi toog ci ëtt bi jékki-jékki ñu naan leen ñu ne papa ñëw na moo gën a rafet toog ci ëtt bi ñu naan indi nañ papa maanaam rafetul léegi nag comme ay Interpol gi yëpp mu ngi ciy dugg su ma sañoon daal mu ñëw léegi nag bu ko defee ñu raag bi. kon loolu nga am comme message boo koy lancé. waaw sama grand daal na ñibbisi waaw balaa nga naan naam ne fa. parce que ñu bari ñu ngi doon layal dem bi mais bu yàggee moom daw bi moom. déet moom lay moom jeex na ba mu préparé défense am ba pare ci la lay. annoncé pôle d'avocat yi ko war a défendre. waaw ci la lay gi jeex. ci la lay jeex ci la war a na ñibbisi waaw lu mu fay gën a toog rek muy gën a ñaaw waaw ba pare da ngay tëj sa bopp mais bu la Interpol di wër boo nekkee France fooy jénnati tëj sa bopp kaso jaru ko. man kañ kaso moom dañ ma fay tëj waaye duma fa tëj sama bopp donc na ñibbisi grand ñibbisi le pays a besoin de toi tes sympathisants ont besoin de toi man en premier. parce que nag ci mbir mi sax laay wax Ellipse Project bi nga xamante ni ñoom tudd nañ leen ci mbir defoon nañ sorti à ce que di wax ni dañ leen a cité ci benn mbir moo xamante ni maanaam takkewuñ ci laalewuñ ci. mais tey ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération ñu ngi wax ni l'affaire Madiambal Diagne le juge am na 3 responsables Ellipse Project yoo xamante ni visé nañ leen dans la procédure en même temps que X kon mbir mi tamit nekkul loo xamante ni maanaam ñoom mën nañ leen cee génne société boobu. non société bi ci la bokk. ñoom génnoon nañ def démenti wala communiqué. wax ni non maanaam bokkul ci naka parce que bu fekkee. ñii sous-traitance lañ doon def te yow yaa leen jëloon mu am coow. ci nga bokk quand même ci nga bokk maintenant da nga naan l'affaire quand c'est politisé yow bokkoo ci sa yoon nekku ci parce que yow da nga doon liggéey li nga waroon a liggéey nga ko dem sa yoon donc li ci des sa yoon nekku ci loolu la mën a wax en tout cas waaw
man daal dama gëm ne cette affaire là c'est politique loolu mën na koo gëm mën naa wax ne ñu jénne ko ci coowal politique mais mënul wax ne man sama yoon nekku ci te yow laa leen jëloo parce que à un moment donné même bu fekkee dañ lay woo rek comme témoin dinañ la woo parce que yow yaa engagé woon ñi doon sous-traité. voilà mi ngi noonu Ahmed ñu àddu wax ci leneen muy dégradation de la note bu Sénégal Moody's nag dafa daal di